ca jamono jooja Yaxya feeñoon na di waare ca màndingu Yude nii la doon waare: tuub leen seeni bàkkaar ndaxte nguur yàlla aji kawe ji jege na. Yaxya mooy ki ñu doon wax jaalale ko ci yonent yàlla Esayi bi mu naan: am na baat buy xaacu ca màndiŋ ma ne, xàll leen yoonu borom bi, jubal leen fi muy jaar. Yaxya nag mi ngi soloon mbubb mu ñu ràbbe karawu giléem, takk giñoog der ci ndiggam, ay njéeréer la doon dunde ak lem. noonu ñépp génn jëm ci moom, ñi dëkk Yerusalem ak diwaanu Yude ak waa dexu Yordaan. ñu nangu seeni bàkkaar, Yaxya sóob leen ca dexu Yordaan. noonu ay farisiyen ak ay sadduseen yu bari ñëw ci Yaxya ngir mu sóob leen ñoom itam ca dex ga. waaye bi leen Yaxya gisee mu ne leen: yéen ñi fees ak dangaar mel ni ay co, ku leen artu ngeen daw merum yàlla mi nar a wàcc? jëfe leen nag ni ñu tuub seeni bàkkaar, te bu leen wax ci seen xel naan, nun daal doomi Ibrahima lanu. ndaxte maa ngi leen koy wax, yàlla mën naa sàkkal Ibrahima ay doom ci doj yi. semeñ wi tiim na reeni garab yi. garab nag gu meññul doom yu baax des na ko gor, sànni ko ci safara si. man maa ngi leen di sóob ci ndox ci lu ànd ak tuub seeni bàkkaar, waaye kiy ñëw sama gannaaw moo ma ëpp kàttan ba yeyewuma ko yóbbul sax ay dàllam. kooku dina leen sóob ci xel mu sell mi ak safara. layoom mu ngi ci loxoom ngir jëri dàgga ja ba mu set. pepp ma dina ko def ca sàq ma, waaye xatax ba dina ko lakk ci safara su dul fey mukk. booba Yeesu jóge Galile ñëw ngir Yaxya sóob ko ca dexu Yordaan. waaye Yaxya gàntu ko ne, man maa soxla nga sóob ma ci ndox, te yaa ngi ñëw ci man. Yeesu tontu ko, bàyyil noonu, ndaxte war na noo mottali lépp lu jub. noonu Yaxya nangu. bi ko Yaxya sóobee ca dex ga, Yeesu génn. ca saasa asamaan yi daldi ubbeeku, te Yaxya gis xelum yàlla wàcc ci melaw pitax ñëw ci kaw Yeesu. te baat bu jóge asamaan dégtu ne, kii mooy sama doom ji ma bëgg, ci moom laa ame bànneex.